sëriñ bi noongu deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan ci Mustapha mi nekk Marwata ak Safa ak aqi amdil Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi Seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi mboolem murid yëpp a ngi tuub di recc bàkkaar yi nu juub balu nu bay bay du nu góob sarax nu naatal xarnu bi Mbàkke da ngay baraami boot tasan njabaat tawat gilaat ñu def maap antal pareet may lapp tooga xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo na tawatal te bu nu woo caw la mi ñey woo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi kebul ma tàngam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy soonu fabu leenu ne wooy ku nu yafal ba ndefe kooy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te nu anguraam ku ñàkk yaay dey namp maam buural te boot nu ngara daam rokku ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yëpp boot ñoomin ñu boot seenu njoboot ku munta boot nga jox ko mboo ndax yàlla naatal xarnu bi tafam murid yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal foo tolli dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tolle Marwata ak Safa ndax yàlla naatal xarnu bi mboolel murid yëpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiiba xiif luñ togg bargi ne ka fuuf Seex Bamba neel gën ñi mi ndeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi giyaatul xarnu bi tax na ñi daan joxe ngi laaj ñi jàpp seen sas di xaaj kenn deetu leen fenn ba waaj sëriñ bi giyaatul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tóot ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi giyaatul xarnu bi sedeem gi tax na ñëpp jooy nawe di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaatul xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal daanu bayal daanu rojal daanu rojal fesal nga sàqi xarnu bi si yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leer reggal nga mboolem xarnu bi si yërmandeenu daa sanal jigéen ñu yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaatul xarnu bi ñii seeni sak-saki kuna ñii seeni gam rekk kuna ñii seeni gaay daggi kuna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax muy tane daaw muy gën a fa dellu gannaaw bara bi ay seex dinaaw ay mbàkke giyaatul xarnu bi wuyinu na wuy noo ko torox yalwaan amoo kula sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay ndanjaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yi ndaw yi di jirim meññeen ma say mbir maalam lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbaru shamaan jamana moo mën a sabaan xéewali daf daa walangaan ci dabi mboolem xarnu bi libeeg sikeeg safaraan landaad yoo muy walangaan nuy xelli koppi di naan wate yi korne xarnu bi astaxfirullah al azim tuum nan landaade bi koom te muy lu neexoon borom njur bile wuute xarnu bi xeewal gi daf daa wali bawoon ci nun di kelkele moo tax ma jóg ji pelpeli sëriñ bi geetul xarnu bi xeewal gi daf daa walangaan
wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xuur ak tund ak sayaan sam ndoxam àndal xarnu bi wàcce nga yow nag loo ma sa wax def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaaw gi weddatut mag ña nga yaar kenn wuddatul moo tax ma naa la suuxatal njëmbali wan ci xarnu bi njëmbali mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi wan tey ñi def ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkka bon ci waaju baax day taskaram xolam bi jaax daal ceebu tengi aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga ci am murit muy taxawaal ne marit wala mu xàcc def terit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi jaay ñii waja seeri baxaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñi lee ngi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beeni fiif ma tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar nag abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mbooleen len daa bakkaar ji ka ci xarnu bi yërëm nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yaw nanu sarax nu naatal xarnu bi soo nu joxoon nag lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoone yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sunu këri baay gaddaa def la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di waay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nañu leen ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga booti xarnu be tijaani rekki nañu tey xam nañ ne bay du suuru boy yaa man a may lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenjul ko ami yëpp sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami jaag daami angaara ke jóg mi an ma am deen mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku masa am yaari wata soxla weren ñaari mata te mun te am jagu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngeegi ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lan yen yoroon dabi korong ñu dooni buur dabi koyong sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañu yal nañ yee ci xarnu bi naar yaa ngi yel waa na kaxaar tubaab yi sax perte nañ leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañ yal nañ yees ci xarnu bi ña tukki wan far nañu lang fa njul dee seen falang adduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon ak dellu fa jaar kenn talatul loo joxe naar waay mbàkke geesul xarnu bee waay mbàkke yuuxu nan ba dee wallu noo soo yeexeenu dee mel ne kuy ramukku dee yaay til waa xarnu bi yow yaay donay muhammadu tiyaar nga sharab amidu tiyaar nga booti ahmado man nga defar waa xarnu bi man nga defar bi teeki biir defar nga baadooloo keboor yaa dindi asal baag di beer jàkk muriti xarnu bi man nga kanam man sa gannaaw loo sant yàlla amu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi chambir a paat na ak dërëm na xarnu bi paam ngaram te am dërëm cooku gam nga may njëriñ waa xarnu bi ma leebu gaay le xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir mu oonu may li jombi maam booleeg muri daw dira am ak cantaxar waa xarnu bi bamba mu ne sira misaal yaa ji juur waa Sénégal defu la jàlle genn gaal say du sa tool xarnu bi Cheikh Bamba yaa ding bambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku mane dey dimbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaali derem bekkoor bi dootu dem këram kono corom kaasum ngërëm du xii dumar ci xarnu bi géeju ikam gim daa datam bane ko secc moo ñoñom musibu ko a nandal ko xam tokkan bi doy na xarnu bi luum loona fooreewe yoon raam loona kànge mbi won daanu ne bari fi newoon amul niroo ji xarnu bi
sharop andaari xam-xamam mu seesu caanatal wujëm ayam ga suul na ñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga dabi ne xareet mu soppi leen nag watay sareet du leen gëneel bañ na sareet wàccee na moog waa xarnu bi talib la maali beesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttaleeg ci xarnu bi day duusu donga yi detem duusu jalaañoo cib danam muy jéegiril waandi janam te mustafer ci xarnu bi mbambaa di géej ngu tabbi géej fekk fa géej gene ko ngiij mu di cel yare bane géej ñi bisi tooyal xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bi jàll baax baax ngeen fi xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi waaju la sopp dalli baax waaju la weddi dootu baax waajoo gërëm mu gandi baax waaye ko war na xarnu bi waayam di ñit gaari ti laax dootu limboo sagar di daax loxoom du daar de ci paax ku weddi laajil xarnu bi ku weddi lii demal lagan isaa di mbër mu manu gan yaaram la wuute naag sagan bamba ko ñaag ci xarnu bi nganeeli daam yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xali maake daay ko lottal na mboolem xarnu bi xar baax raw na koy xiyaas lu xel dajul deesu karaas fug raas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu yi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daawel caraw ngi limi def ci xarnu bi seex bamba yaa bari njariñ fariñ nga wuute nga ak këriñ sëriñ si yaay seen sëriñ yaa ma leeral xarnu bi sëriñ si ñooroon fata foor sondeel li mel ne lumière jant la moom faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi seex bamba yaa di manduwaar waajoo tabbi dootu réer yaa jënd say gaaya di weer leeri gandoo ci xarnu bi nun sooba nan la jàllenu waaye mbàkke bul di am bàyyinu yomal qiyaam yóbbaal ne tiyoobu mbooleem xarnu bi seex bamba yaay ngeen ji kenu se jeen yi doy nañu dono soo doon fetal li ak kanu say bala mokkal xarnu bi bileehi wéeru nan ci yow mooy nen ci yow lu mën a xew ngir urwatul usxaadu sew dee su ko dog ci xarnu bi seex bamba yaay ngeen ji wurus foo génn xanjar daldi rus gor su la waaji dootu rus doy nga takkaayal xarnu bi def nan la ngay sunu takkaay di sun biting di la jaay yaa gëni baay gani na jaay yaa gan xarit di xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib li bi door lambur de wuti naa ki coor sëriñ soobuñ sa mboor nde ko ñu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àddina morom tooñu o borom tooñu o morom tilnu tooñi xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan yi xam nañu sawaay waaju gërëm këram du daay yaay kerkeraanum xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan soo doon tur de alquran yaa boole booti xarnu bi def nan la geeg bu dee fi yeeg te def la mbar mu dee fi deeg keleñ mi nga bari jeeg sabul ci mboolem xarnu bi yàlla ala jiital ca qadim tudde la ahmadul qadim jiitu na adama ki doom jiitu na mboolem xarnu be yow ma aja baabi bale tubaabi juuyo wara la bamba not ñu naa ale nota ale gaay xarnu bi sorob de goom la leen ne naat ca doqi gooñi sanaat ñëpp nu talibaat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay buur yàlla rang koy mi daay diiwaan bi jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bilaa bamba adim kelang moo jàpp seytaane weleng bëtër ko rendi ca gabong ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil beeru leyin kab kaboo nat bun amin maa lemin wala min moo ko waxoon waa xarnu bi yonent beek ahlu badar ñoo dakko quartier kër seytaan ermi eliser labbi dew ci xarnu bi gabong ña xam nañu biram galwaaña xam nañu biram lambar na seera ni biram seere si oor na xarnu bi keroog labbi na waaw maara bu bii bu leen ci gaaw leeram gi sar na asamaaw sar na suuf si xarnu bi tubaabi na ko nan maro soldaar si na an kabun mero labbi na kabun waro ñibbi li dif nga xarnu bi te gaañ la asamaaw bari yëpp bu ala nañ na waaw goran yi day na sa gannaaw ndiwum nga lambi xarnu be kaaraanga yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa suturaal waa xarnu bi ale karak jaama gorok te dog sëriñ buura ki dak bokka ki jaambur ñëpp a jak jaaraama daam ci xarnu bi li nit ku ñu la nit ki weex diggante askanul jeex fu nekk daam def na wab seex
bu mën a yor waa xarnu bi bindee fi yaalin fali buur ku ma sa xëy taal baboor di xel yaat ta aji foor fajoon nga aji xarnu bi soo daan si war ne ne nërëm biilaan war ne naam ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom fël yaa ngu na mujj doom wala fi ne amoo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem ni nga dox kenn dootu wax kem ni nga wax kenn dootu jox kem ñi nga jox dara leewan nga xarnu bi limaamu saxraane kamal téeréem bi bambalay misaal gi nga ne mooy aboori jaal xut bi yoon ci xarnu bi mbooloo mi xaw séewe yoon yaa soobi njëriñ awoon wamman nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasali yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu semmal nga ñooñ aqiqatu sa ngeen mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi waram kurushe daa aji ak gaa ngi daan siyaare ji yaa tax ñu daa siyaare ji sëriñ si wan ci xarnu bi wamman nga naar yeeki wolof xalaan nga yoonu tasawuf seri bi yaa teeñi suruf jàlle nga leen ci xarnu bi roy tibi xut bi nga wan kii ma lab daali nga wan kii da ay law taadi nga wan ak nu jabaawe xarnu bi xut bi yow lañ daan fegoo natt ya góor ña daan tegoo la siyaax yow la ñuy sagoo bay laaji daaye xarnu bi naar yaa ngi am idaaye tey tiijaan di laaji daaye tey te musu ñoo weesu bu rëy yow lañu roy ci xarnu bi Seex Bamba yaa di am nawet sebbi nga tooy nga gépp wet bay nga mu ñor góob nga ba fat man nga dundal waa xarnu bi dundalu noon di sang njaboot wadu neen wàkk boot te sutaal nu may nu mboot neel emeen xarnu bi yaay fekk waay njorondaay nga ful ko boole ko ki gaay na doomi ma am seyne bu njaay lamp bi woon ci xarnu bi mur yaayar seen ngaram sëriñ si moor seen xorom bañ la jul ñi ne xaram fajal na aaji xarnu bi Seex Bamba yaa di eng ndiyoor sëriñ si ñoo doon njawli beer waagi na mu falu buur saleem gi neex na xarnu bi wa saabiqoon yàllaay borom kun fa yakkoon ay waaye gaay wi jëkkoon ñoo yóbbu booti xarnu bi ñaaraf le woon wodd na leen ñeer bi le woon sedd na leen roye gëmoon wammat na leen bañ wammat aale xarnu bi ñaka bëggoon seexal na leen ñaka bañoon suuxal na leen ñaka diwan neexal na leen bañ del si ànd xarnu bi Seex Bamba yaay gay nag ñaloot ak ndaama soowul sa mboor soo doon weer di weeru koor mbaa weeru gàmmaw xarnu bi faddal nu ndaamay di daan notal nooni buñ nu daan jaggil nu mbër yi bu ñu daan te def nu mbër ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sëriñ yaa xooti bir te yaa xarañ waane wi yaa raw marañ say gaala jàlle xarnu bi soppinu ay wagoo ki gaal teeb sa marchandisum aal te yóbbu góoru Sénégal def nu masin ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sharif mbàkkeeg bu soobe dootu soof seen xol yi war na ne gariif maam jaara tiim na xarnu bi sigal nga waa Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor yaa leen bewal penku Bawal yaa leen defal bi tax ñi siiw ci xarnu bi Mbàkke Dimbak Mbàkke Xewar ak Mbàkke Bari Kër Sayar saa ñanka Bamba a leen defar dañuy defar waa xarnu bi askanu kër maam ma aram yaa tax waa ñu gërëm mu ber këram ami dërëm daagu rusu ci xarnu bi Daaru Salaam Daaru Minan daar ya fi kulli samaan yàllan joxoon lañ yaraan ko weddi laajal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital nu roowu ñoo fakkatal am nañu barke am malal ñoo gàddu mboolem xarnu bi sa daari loppite an ku ragg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garam mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi raggi xol ak raggi yaram yi ak ragal joxe ngërëm jara gi war nañ laa gërëm ngir yaa wéral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndóol fekkoon nga ñépp defi gool yaa tax bay ni na li bool yafal nga mboolem xarnu bi fekkoon nga ñii defi la fa ñii daanu far bane faleñ ñëw ku ñaan jabar mu bañ ñii mel ne man ci xarnu bi yaa dikk jàng ña fi demoon jànganti bi yëfi dangoon yëkkati ne suefoon bañ mën a omat xarnu bi amal nga gaay amul woon xamal nga gaay xamul woon feeñal nga bëri nëbb woon dekkal nga ruuy xarnu bi sa waay di ñeewaayi keneen
sawaay du xaaj ci jëm feneen deesu la xam diggam keneen sa dine doy na xarnu bi taxoon nga ruy dajaloo teewoo na koy falu lislaam nga mu amee xarnu bi xali nga ngir mi ba mu weex ko caawoon mujj na seex te musula jadda ka jeex bu yow mboolem xarnu bi dekkal nga julli juróom ba caddo yaa ngi jàppe woom te feeteloo ban amigoom yaawan diine xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat tërbi yaa ko eesalaat te alquran yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi fekkoon nga nuy waña katoor di takke ndombay takke coor yaa sampi daara fale boor te saare daara xarnu bi soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dew góor ne musinaat rekki takkaay seeni baat di mur daddu xarnu bi yaa tax ba ni sellali jëf yaa tax nu tekki nun wolof yaa tax ba ni way di walif xamal nga gaayi xarnu bi jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen jaay yaay weeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaamat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasool ak bari daa tagg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu be kaab da daa tagg rasool bu sheyru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool camma nga leen ci xarnu be yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba musool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wi ngaaw baraw mbindeef ba def doon yi gën ñi mbindeef mu neesu koo xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulki ak malakoot ba sar ci pey jabaroot kenn musta boole seeni boot lut bamba bàjjeb xarnu bi aras daan giseeg borom kursi li xamee solom diwaan daa faley meteel di folle zeebi xarnu bi moom la ñu may noorul jalal dalu ko maynul jamaal mu boole ko silu kamaal leere mi dar na xarnu bi gaaleer ci lay jeñe cubeel gileer ci lay ñodee ngëneel kamaal ga lay faley meteel seexal na mbooleem xarnu bi yàlla daa sukkandikoo yonnen la daan jottili ko jibril daa dimandi ko ba jot ci booti xarnu bi téere lay wettili ko durus ga lay moyandi ko pexe ya noonu daa jago ba tana noonu xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma fo la daan gàggandiko ikam la daan suggandiko moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid da daa xamali jaam ikaale xee subaam riwaale xee nekaam du jëw du jànni xarnu bi fu mu toll nag day tëgg rasool du war waatey dammi rasool du def dërëm ki ta rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ka taxanooj jul ne fii rakka bëggeej añ makka mën na kengeej fadilu añ na xarnu bi njool makka dalay sigire soo ko tuddee mu daldi ree gi ñaane daaw ñu sore ji koomi waar na xarnu bi fam na ci xëylen bi yaa ju këy raw yooy law li yaa moo raw xiyaalet bi yaa danam amul ci xarnu bi dëdëm gu mat gi mu sago ak am gu rëy ga mu jago ak muñ gi rëy ga mu sago mu sa tawat ci xarnu bi na téeméeri yem daa tego te teew ko ànd ak sagoom te ami bu di fego te du ko fekk ci xarnu bi duniya da ko nan gannaaw Mustafa ali yamulaaw jublu ci yàlla ne njanaaw wakiilu da du xarnu bi bagul galen bagul midaay bëggulu ab tubaab di jaayante naag yàlla sawaay gàññe na mbooleem xarnu bi bëggul fasag naag ak gëleem bëggul xarak beeki doom bëggu ta am sàqi njuróom du jaay du jëndal xarnu bi bëggul am junni rong bëggul dox di yori bong mooma sa dox bareem gabong dellu si fii ci xarnu bi dërëm du yàq ab dërëm wurus du tax mu rasbatam nawul dërëm xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi dërëm xamee ko xandeer diinaar xamee ko ganaar kuy waar bamba doy ne waar ca yàlla bàjjeeb xarnu bi bindee fi yëpp a yam fi moom alal yëpp a yam fi moom bëggul bañul du xeeb du yéem moo gën a wuute xarnu bi bawal bawal akob ajoor sàmma ki baadoolo ki buur ku laaj ma jox lay chamour tey ne ngi des bi xarnu bi mbàkke gënal fa am guyaar kon mi mbàkke taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënal fa bi baar angaar gënam shabaar bari gënam pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënal fa mi naar gànnaar gënam mbayaar kon taaxi Njurbel du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata gënam saxaar mbëni gënam daqaar rusule yelwaan ak axaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat gënam sixaar ndawit gënal kibaar njàccaar gënu gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi bamba ay borom kun fa yakoon moo doon ahmadu lemin
moo tax amul xejje ki seen moo yërmandey waa xarnu bi baatin la daa fab di nu joor du meen ba di ka door mboolem jigéenam ak góor defar na leen ci xarnu bi tarbiya lay yare goneem tarxiya mag ñaneen fa moom tasfiya bëri dee fi bañ mën a wa man xarnu bi diraa lay xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofeel gu am ci xarnu bi cofeel gi moo ma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fee na sama xol baawaan ci gaayi xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena maa nelaw maa ngi wandeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram bi dal may tex-texaan saa xel dem ba paraxaan manaan ba mandi coraxaan di buusu gaayi xarnu bi Seex Bamba yaa di sin imaam yow lan teg fa sunu amaam yow lan doyloo ba fa saam ramul nu mboolem xarnu bi sëriñ siwan dañoo texam ñee yanne ñeex ba xeram Seex Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboor nag tekki balaas jël Bamba tekke bee balaas kon day moo seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition mbiri ñaan moo ko xamal wa ak xarnu bi moo am fasaatu lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam li wàcc asamaan jëm si xarnu bi moo am makaarijul uruf lamiñ yaaram lañ koroof mooy weykatub gan ji mindeef maay weykatem ci xarnu bi mooy mujj saati adnaan yi wàcc aqiru shamaan dara mu xeet wi jëm ji naan tuuba li ahli xarnu bi tuuba ñeel na koy murid waylun ñeel na koy marid yàlla na Bamba def murid ne leen amin yeen xarnu bi jox naa la faw sama xol saabum gënee la may setal teru malaane sama xol footanu gàkki xarnu bi Bamba dangay boromi may te nunu def boromi moy moo tax nu sax fii di la way ndax te nga jéggal xarnu bi way nu ngir bëggi dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm fa bis bi yàlla di gërëm xeet bi newoon ci xarnu bi yow mi liggéeyal sa borom baam ngërëm xayra xadim wàlli le say njuróom yow ma yàqoo mu xarnu bi tabbal nu jannatan nayim te ànd fa ak sépp doom wunti yaa yor seeni doom te jil dugal waa xarnu bi ril waan tiñ ne ngay jox na ñeeni la doy waaju la soom mu dalli yaame caabi xarnu bi noppalu jël nag ca ileen yàlla gërëm na la ak lemin yoneen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawi xarnu bi ak mursalin ak lanbiya ak taabiin ak lawliya jinni ak malaaka yi gërëm na ñoog waa xarnu bi yoral sa bong nag te dem fanaan diggante kaw sarak gi naan nottil te lekk nag te naan jaajëw dawar nga xarnu bi alhamdulillah ina ngeen di sant rabbal alamin dooma di baay kidu keneen man naa defar waa xarnu bi yow mi la jaal Mustafa bul fàtte am di Mustafa ak doomi baay Mustafa ñoo ame buuti xarnu bi man na xalifatul xadim fena palaas man na doom te am na xam-xam ami koom man na musal wa ak xarnu bi noppee gorek talal nda joor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mi jox lay chemuur te musta gantul xarnu bi taabaar njool Aminata yaa doon njool Aminata Tuubaa di sun Madinata yaa weeru tim waa xarnu bi yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas dale fi weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi raayo nga neel wa yaa ko yor yaa tegi tur bi daw basar ngir naaru góor ak fasu par rawantewul ci xarnu bi mboolem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar di wàcc Tuuba ngan ji gaar noppal nga gaayi xarnu bi robine yaa ngay walangaan nuy naani kaw sarak gi naan dootunu tappaadu siyaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji nag yaa ko taxawal yaa teemu naax saay new yaral naa la mu yàlla ko motali amiin war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doja fa desoon jumaa ji bayti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambale misaal baytil muqaddis naal wuji borom ba kamaal taaba defal ka xarnu bi ndoom bay nga neel yoon ca maam yey sati kokki ak ndaam boole nga kook nga neeli daam rango amoo ci xarnu bi murid yi jox na lay idaay tubaab bi jox na lay midaay sultaan nga boole kook wilaay yaamaan tàggat xarnu bi yàlla yaamaan tàggat xarnu bi di jox na lay idaay tubaab bi jox na lay midaay
sultaan nga boole koog wilaay yaa ma tàggat xarnu bi yàlla ngay murum murid te yàlla booy murum merit bi àqi xaadil murid ndax yàlla na atal xarnu bi alaaw sool falul asim ku may ngeneel deefileem fallilu mooy fallu lamin turam yi doy na xarnu bi mooy du ame samsin wa xamar mbakke bu soobe duñ kajar moo namp yaari weeni ngor mooy bamba tey ci xarnu bi si diiti baayam la yoraat liya dok cosaan nga deereyaat ndey jaare xeyr mun sinaat moo ame booti xarnu bi mooy nu awalab lislaam fi nun mboolem sëriif yi moo ci gën done wa seyni wal hasan maay xaadam ci xarnu bi maax lef ci ay jikkoom yoraat lu di ci meloom nur na baay man a doom am na kersa xarnu bi dem na ba makkam julli kaay ak ñi saare nga nji baay teen diwul alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi talifi baay may wayam moo doon duusi xam-xamam moo naan si géeju ikama man naa musal waa xarnu bi yàlla nu am li muy mébét ci nun mu am li muy mébét ñu amee seet yu gën ci mboolem xarnu bi nan tagg nag ahmadul lamin mu am la ñu may siral ma soon xar baax la feese ba ne guun baay baa ko lem ci xarnu bi baatin ba jaaxal na kajoor moo tax ñu far ko lem ca biir boo gisee mu ngi bangeer na kuy lu mat ci xarnu bi fa jaajo moo ca gën a gaaw lu wax boroom mu ne waaw day falli falli julu gaaw man naa ragal ci xarnu bi day way te jànguloon araf te man da xeem du ci suruf moo man arab te man wolof jommal na mboolem xarnu bi fam na ci baam yan bu diis te nirul borom mu tiis ki rooti mooy dex gu fees mu aman a mandal xarnu bi sañ-sañ bala doon ci moom jagle ga weesu na juddoom mbër mu ko suuru daldi luum meram xajul ci xarnu bi rijaali xam nañ dara jaam bu ne jalañ ñu sabu jaam nërëm nërëm sabi baam raamal kawar na xarnu bi rijaali xam nañ dara jaam su ne jalañ ñu sabu jaam nërëm nërëm sabi baam raamal kawar na xarnu bi yàlla nañ ka may booti lemin fegal ka mboola may noon ku dégg ñaan ñu ne xamiin ndax yàlla naatal xarnu bi mbég maa nge teeleen basiir doone basiir wa nasiir ku teer naan lekk ba suur du xiif du mar ci xarnu bi mu am jalaal te am jamaal te xar kanam ba leer kamaal te bari xam-xam ak alal buri ke bi ci xarnu bi taar ba ci yuusul karim ba borof ko def ko doom jigéen ñu tàggoog sagoom meeg basiirun xarnu bi caagraam daldi raw fooree daan firee karaw musla jaar cefi ndaw Mustafa ale xarnu bi soobu na ngerum tasawuf ku karaan ne la wiif mooram ña xaloon mooma lef cakaañi teewe xarnu bi ilmu diraaya la jago mbirum inaay la ngo noor wilaaya la sago dendam amul ci xarnu bi durus ci teere alquran mbaami julee ka jangi ñaan yooyu la baaxoote ku ñaan may lef ci xarnu bi yal na fi sax ba dégg maam nag ba tol ne maam ahmadu maam te doon boot yoon ca daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu mooy jann waay moo jàpp doom def ko na baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi bu a gisee muy samandaay cheikh bamba ñoo nuroo jataay nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo meloog jëm ak doxiin bu dee nga wax ne du keneen bamba ñaar ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu yen ka xool nag ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen baay seddale jikoom seddi kol yi ci xarnu bi baatin baraw na saayeram day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram mooy jaloore xarnu bi yàlla nañ ko dolli ay murid te yàlla raw pexe marid te yàlla mujj di farid ba tol ne gaay xarnu bi nan ñaan nag yàlla mi samat mu may Serigne Abdou Samat te may Serigne Abdou Lahat te doy waa xarnu bi ci booti xuloo falil Serigne mag bi tudd yeen yàlla bu seeni barke neen ndax yàlla naatal xarnu bi too ko Abdou Khadir yi fi shayro beetin bi jaay baay taayiri bam far di jirim xarnu bi te yàlla Ibrahima moom dew xar sun borom ba jot ci booti turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem ñu dooni saaliin ci soowu jant ak feneen yàlla na saadu seen jant bu di waa xarnu bi dunduk sooy bu gaak
alal ji bari ja jam dara jaal yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sunu sooyu xarnu bi tamay nu barke ak li la tesul ngërëm ci murtala boo ko soob mu ne xala aaja ati ci xarnu bi te mboole di taw ak ki caat góor jigéen ci benn baat ndax yàlla sun xarnu bi naat amiin war na xarnu bi mbooleen bi Seyxi Bamba am yàlla ñu gën tee ko gëm kon day nu bokk am ndam te am ngërëm ci xarnu bi Musaa Kami seen werakaan moo leen di ñaan di leen dagaan tey sant tey tagg kañaan ndax yàlla naatal xarnu bi waykat yi suñ yeboone xiim ma war di qaadimul qadim damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi ngir Abdu Mbàkkeem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp ngoy moo yaay bàyyi sama ndey maa dambe ci xarnu bi Saynu Mbàkkeem soxna Njaay ak maaram mi ngeen ji baay mooy baay sama yaay maa dambe ci xarnu bi man léebu naa leen làkk leen wax naa wolof ba kàll leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi way naa ko saaru Ramalaan mi yàlla wàcc alquran ndax bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi julil nag ci ngeen ji adnaan te ne ko lépp lu ñaan gewel bu jaaxle wala ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi ci sak murit kay leen no waxtaane lu nuy taxa muslu saytaane di leen xool yoon te wattuy pax te wattum ndot mu mel ni sox xalem leen deende kon ngeen sax di jàq ak dox di distaane